yor yàlla buru ñetteel leen jëkkër jabar ñuy ñaar yàlla buru ñetteel leen jëkkër waree fam nay muñu naqar ci biiru sëy dundal ko woddu dëkkal ko ak dëkku ci biiru sëy su la jabar laaje soo amee joxeel gaaw su la jabar laaje soo amee joxeel gaaw loxo yi su la jabar laaje soo amee joxeel gaaw jëkkër ji su la jabar laaje soo amee joxeel gaaw su fekkee la mu laaj war na nang ko jox gaaw. Tégal ngeen ànd ceeg Darou Alim Store ak seen agence de communication Cocorico. bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi ahlillah wa ala khayri khadimihi wa ummatihi wa mawalahu ila yawmi liqa'illah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy topp ci seen émission Tégal fii ci Almanara TV ñoo ngi leen di siyaara bu baax di leen sant ci topp gi ak yittewoo gi ak laaj gi fu ngeen toll di sant itam mbokk yi nga xam ne ñoo ko ànd ak ñun di ci taxaw di seet thème yu am solo yuñ jàpp ne mbooloo mi danañ ko soxla ñu leen koy gaaral ngir société bi mën a jëm ca kanam sëy yi nga xam ne itam mooy tax société mën a am yooyu yëpp di barkeel tey sax loolu rek mooy jubluwaay bi. ni nga xam ne nag Tégal day boole diine ak jamono te thème yi fi jàll yëpp wane ko tey jii dañoo bëgg a indi yenn yoo xam ne mag ñi daanañ ko wax ca téeg ba ndax Tégal mooy lu mel noonu mooy la mag ñi daan wax lañ cay roy kon itam dara baax la yenn ci mag ñi daan wax ca kaw téeg ba buñ fa masaan teg doom ji mu war a dem kër yooyu dara baax ñu indi ko tey loolee nag lañ bëgg a indi yenn baat loolu itam li ko waral mooy dañoo xam ne diine moom ci mbirum sëy li ci bari ay maslaxa lay seet ndax dana teg ay atte yoo xam ne ay atte définitif la yoo xam ne ca mujj ga rek lañ koy soxla bu nangam amee nañ def nangam bu nangam amee nañ def nangam waaye bu sañoon nag loola doo am te lay tax nag loola doo am bañ war a bind sëy ba wala bañ war a def leneen ak leneen loolee mooy li mag ñi daan digle di ko wone comme aw yoon woo xam ne gone yi daanañ ci jaar moo xam góor ñi la moo xam jigéen ñi la te li ci ëpp itam ci ay sëy day mbir yoo xam ne diine bi mu ñëwee dafa fekk société yi benn bu ne mu bàyyi la ca nang ko daan defee ca la ca ëpp ci atte ba ca baati xeeti baati mayeeg baati fase yooyu yëpp day fekk rek na ko aada baaxoo xam ne ci société bi noonu la koy bàyyi ak yeneen yu bari lu ci dul loo xam ne ñàkk naa méngoog lool ay jubluwaayam bu boobaa mu tere ko wala mu jubbanti ko andi na mu ko bëgge loolu moo tax mag ñi buñ masaan teg xale bu jigéen bi ci kaw téeg bi daana bokk ca lañ koy wax mooy luy mën a tax mu fonk borom këram ngir ne borom kër mooy borom kër gi borom kër mooy borom kër gi te moom day buñ ko gërëm loo fonk ko rek kër gi mën naa neex lool waaye bu safaan ba amee it safaan ba mën naa moo tax daana bokk ci liñ koy wax ñuy fexe mu yittewoo borom këram di ko jox ak ji nga xam ne moom la yelloo moo tax ci kaw loolu daanañ ko wax ne ko na nga xam ne ku sóor sa jëkkër yekk say doom xam nga jigéen moom doomam rek la am ak njabootam rek la am buñ ko ca xuppee rek dana tax lu baree bari lu mu war a def dana ko bàyyi moo tax dañ koy wax ne ko na nga xam ne day sa borom kër boo ko fonkee bëgg ko jox ko cër bi mu moom ngir yàlla tax ngir yàlla rek tax bu boobaa day na la wóor ne loo am ëllëg dara barkeel waaye boo ko tegee ci anam goo xam ne dugu baax mel ne li gone yi wax saafur ne teg ko ca di ko sonal na la wóor ne loo fi am ëllëg du baax daanañ ko wax ne itam na nga xam ne boo demee ñaar nga fa fekk muy kaani ak lem loo ci jël nag na la wóor ne ba ca des say doom buñ ñëwee moom la ñuy jël yaay tànn nag daanañ ko wax itam borom kër sang la dub nawle
yooyu yëpp li ñu ci daan jublu ngir jëmbat ci moom jikko yu baax jikko yu rafet te nit ki bu amee jikko yu baax jikko yu rafet su ëllëgee suñ borom mën na koo tinu ci ak njabootam ndax ñaar ñooñee kat ba ñu àndee muy Moussa ak Xodar ba ñu fekkee ñaari gone yoo xam ne dafa am ci ron miir bi luñ leen fa dencal sunu borom tabaraka wa taala tinoo woon na leen ci kaw baax bu seeni way jur baaxoon wa kaana abuhuma saaliha ba tey alquran moo wax ne wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi idni rabbi jigéen ji buñ defee ci moom jikko yu rafet yooyu tam dem kër borom këram wane ko fa bu ëllëgee mën nañoo jàpp ne meññan ma muy génn mu baax rek lay doon wala fi xamu sa nag laa yaxruju illa nakida su fekkee daa saaf borom këram daa saaf fourne teg ci borom këram rek wala mu ñàkk koo topp ci topp gu rafet loolu day bokk ci jikko yu bon te bu melowoo jikko yu bon yooyu nag bu ëllëgee la muy génn mën naa bañ a baax kon loolu rek la ko mag ñi tegoon du leneen waaye bokk na ca lañ ko daan wax itam mooy di ko fàttali démbam sa yaa diw dey moom naqar musu koo yan bagaan fay samaam diw dey naqar musu koo yan bagaan fay suñ askan wii dey musuñu cee xam ak fay bañ ko xamee ba tey kon rikk waaye bul mujje pusa bi mu réer yii yëpp ay wax la yuñ ko daan wax kon naan ko itam na nga muñ xam ngeen ne muñ mooy mën a tax yooyu ñu wax yëpp am na nga muñ ndax bala mu ne nux ne war mooy bala moo neex dafa naqare kon yii yëpp ay baat la yoo xam ne mag ñi daa nañ ko wax soxna fi nga xam ne mooy bëgg a dem léeg-léeg itam nag ñu xasloo ko ne ko da nga ñuy assurel ne nangam de doo ko fa def wala nangam de da nga ko fa am bu soobee yàlla mooy dañ ci def sa kéemtalaay kattan ba mu amut ñu xam ne yow du sa gàttañ xam ngeen ne loolu dinañ nettali soxna Jaara ne bi muy bëgg a ñëw dafa laajub kaamil biñ ko joxee mu xool fekk aaye bi suñu borom di wax ne sunu borom day du yónni waat ab yonent ginnaaw yonent bi sallallahu taala alayhi mu ne lii de ma jaaxal waaye kon ma ne danaa fa amub yonent waaye ca ginnaaw ba it la mu xas mooy danaa am asamaan si nga xam ne kutéen loo gis rek asamaan soosu mooy li ko ëpp te noonu la demee ba tey itam daanañ ko wax ne ko bul fas yéenee sëyi waaye da ngay fas yéenee seey ba nee nañ am na kenn ci mag ñi koo xam ne biñ ko yóbbu muy dem bi mu tolloog armeel yi dafa jooy ñu laaj ko mu ne damaa xam ne ñetti kër rek laa amoon genn ga jóge naa fa nii gi ca des ci laa jëm te wóor na ma ne su ma fa jógee fii rek laa jëm loolu moo ma jooy doon kon mag ñi yitte ju mel noonu lañ joxoon sëy mbokk yi da ngeen di seet yii ñu wax jigéen ju ko sàlloo làmboo ko jëflante ko ak borom këram ana kër ga nu mu war a mel bu boobaa kër gu teey lay doon ndax borom kër ci boppam suñ borom daf koo bindee mu tegu ci kaw jigéen loolu bindu suñ borom la ndax ar-rijaalu xawwaamuuna ala nisaa bimaa faddala llaahu ba'dahum ala ba'd loolu moom defum suñ borom la kenn mënu ci dara te loolu itam léeg-léeg góor gi daf ko yëg day bëgg cër boobu ko suñ borom jox mu yëg ne cër boobu am na ko moom na ko te bu boobaa ci toroxlu soxna si rek jëm ci moom bañ koo jàppe am nawle jàppe ko ab sang ci loolu rek lay mën a am waaye itam nag ni ñu daan waxee soxna si noonu lañu daan waxee góor gi di ko wax ne ko na nga ko muñal ndax jigéen ni ay weenam sëgge noonu la am xelam sëgge loolu mag ñi daan nañ ko wax góor ñi daan nañ ko wax yi itam ne dee ko muñal ndax moom day dañoo bàyyi ba guddi ba mu lëndam ñu jël aw sagar wu weex muur ko jaari jëlaat sirub rabal muuraat ko dugal ko ci boota wala dugal ko ci sareet jël ay nit ñu seq ko ñu ñëw wàcce ko wommat ko ba ci sa biir néeg ñu teg ko ci sareet xam nga ne kii bu matoon duñ la ko defal nii te sëñ bi daana wax ne la nga def te moom bañ jox la ko boo defoon fukkeel ba ca fukkam boo ca defoon fukkam ca càmmiñam lu góor la ca kër ga des la ko jox
nee nañ benn bés mas naa woote fekk booba kalaame yi bari mu woo góor ñi woo seeni soxna woo borom kër yi woo soxna yi neen yéen góor ñi ku ci mën a muñ jigéen ñi ne ma féete ne kenn jógut mu ne leen lu waaye munta muñ da koy muñal ay ca dem leen kon mbokk yi loolu moom la war a góor gi war a sàlloo bu déggee itam ñu ne wax ne borom kër sang la bu mu jàpp ne moom soxna si day am jaam déedéet ndax as gor la suñ jure fañ ko war a jure jox la ko ci farasas yàlla ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko dénk sa mu lay topp ngir yàlla kon kooko yaa ko war a delloo njukkal ci jox ko ak xam ji mu yelloo moom itam xam ne jigéen la te jigéen am xelam day topp ay yëg-yëgam loolu lañ jublu ci jigéen am xelam dafa gàtt mooy gàttut waaye am xelam day topp ay yëg-yëgam moo tax bu meree xel mi la yëg-yëg ba laaj rek lay def bu bégee itam xel mi la yëg-yëg ba laaj rek lay def koo xamante ni nag ay yëg-yëg rek la am xelam di topp kooku yow ci sa bopp yaa koy bañ a topp yow mi nga xam ne say yëg-yëg mooy topp sam xel yow kon boo amee yëg-yëgu mer bu mu tax sam xel dafa war a topp sam xel bu ko defee doo def lu defu wut ci diggante boobu waaye boo amee yëg-yëgu lu neex itam dana tax sam xel bañ a topp say yëg-yëg ba nga diggee fa loo xam ne mënoo ko ba bu ëllëgee ñàkk nga def man laa andil ay jafe-jafe waaye tamit di góorgóorlu ci àq yi nga xam ne sunu borom tabaaraka wa taala teg na la ko mooy wa bimaa anfaqu joojee yaa ko war a dundal yaa ko war a dëkkal askinuhunna min haysu sakantum yaa ko war a wodd waaye yaa ko war a dëkkoo itam waaye lii nag lu tuutee tuuti la ci ab sëy ndax lii moom bépp bahima mën na ko waaw ndax suñu borom wodd na leen barab waaye dëkkoo ko ak jox ko mu lekk picc yi sax dañuy jox seeni doom ñu lekk di leen dëkkal kon loolu moom du dara yittey doomu aadama war naa ëpp loolu waaye yittey doomu aadama mooy war a doon fexe ba yow couple bi nga nekk yaag sa soxna ak wala say soxna ci biir kër gi ngeen fexe ba doon exemple boo xam ne adduna bépp ak société bépp bu ñu royee ci yéen benn jafe-jafe yoo am loolu moo war a doon raayatu doomu aadama ci ab sëy ginnaaw ba mu doonee jaamu yàlla yoo xam ne jàpp na ne moo soxna si dañ ko war a ànd di ci jaamu yàlla ngir bu ëllëgee sunu borom tabaaraka wa taala fay leen ndax xam ngeen ne sëy jaamu yàlla gu mag la te loolu waxoon nañ kon fexe ba kenn ku ne ci nit ñi doon exemple bu wér boo xam ne société bi dana mën a roy ci moom adduna bi dana mën a roy ci moom bu ko defee benn jafe-jafe du am loolu lu am solo te loolu nag usus yenuy tege mooy muñalante ci seen diggante ndax nit li wala fii di wax ne bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk te léeg-léeg ñu laale waaye bu muñalante dee am rek danañ xam ne loolu li ñu laale tuuti la ca dafa mënta ñàkk waaye tuuti la ca kon loolu daal mooy li nga xam ne amoon nañ yéene indil leen ko tey di leen sant bu baax a baax di leen gërëm wa axiru daawaana anni alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. seen émission Tégal ngeen àndoon ceeg Darou Halim Store ak seen agence de communication Cocorico. dawal te ñëw raam walaay ki ñu la joxu bu la woowee dawal te ñëw raam walaay toog bu jekk di ko reyal te bul jiyoog moom walaay bu la woowee wuyu ko wante bul ko jeexaat walaay yow de yaa ma gëtën xam nga loolu mooy xaan walaay jigéen ju bon moom mooy def jëkkër moroom yaa walaay waaye jëkkër lu mu bon bon du doon moroom yaa walaay jëkkër wax la nga ne xam maa ko tey